dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kook daara ju kawe ji ñu tuppee Cheikh Anta Diop dafa fas yéene tëj ay buntam ci njeexantalu weer bi dara waralu ko lu dul mbas mi di gën di law ci dëkk bi ba tax ñoom itam ñu daal di jokk sàkki pexe fas yéene tëj daara ju kawe jooje yebalaata mboolem ndongo mu daal di delluwaat ci goxam boobalee daara nag daañ ko tijji ci 4 fan ci weerub octobre bañ jëm. ñu jógee wax ci daara ju kawe joojee daal di wëy rek dem ca conseil constitutionnel gannaaw coow lu metti li fi amoon te conseil constitutionnel waroon a am ci lu tollook juróom-ñaari membre yu waroon sekk boobalee kuréel ci bés yi ñu wees ñett ñoo manqué woon ba tax nag kii di njiitu réew mi jëlaat na yeneen ñetti membre daal di leen cay boole ndax ñu daal di mat juróom-ñaar ci ñooñalee nag mu daal di tànn Aminata Ly Ndiaye ak kii di Mamadou Badio Camara ak Youssoufa Diaw Mbodj ñooñee nag la daal di tànn ngir mën leen toftal ci ñeenti ñooñee ba ñu mot juróom-ñaari membre njiitu réew mi yemu ca daal dinay tànn Seydou Nourou Tall doonub njiit ci wàllum njàng mu kawel mi ba tax na daal dina koy jël def ko mu nekk vice-président ci conseil. Malick Gakou di sàkku ci Abdoulaye Wade mu dellu siwaat ci géewu politique bi moom mii di njiital grand parti mu ngi ñaax mbooleem ñi fare ci kujje politique gi ñu booloo doonub say ngir mën fi jëlee waa Benno Bokk Yaakaar Malick Gakou yaakaar ni loolu buñ ko deful jongante yi ñuy dëgmal dañ koy daal di ñàkk ba tax na moom gis-gisam wekku ci ne képp ku nekk ci kujje politique bi nangu kii di Abdoulaye Wade jiite la ñoom itamit ñu daal di booloo defub say ngir mën fee jëlee Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar. tiis bu rëy moo daal di am foofee ca Fatick gannaaw ba benn camion ak benn oto boo xamante ne la muy jël ca place ëpp na juróom-ñaari fukki nit ba tax na nag ñoom ñaar ñoo daal di daje mbëkkante lu toll ak ñaari nit daal di cay ñàkk seen bakken ca saasi lu ëpp fanweeri nit am ca ay gaañu yu metti juróom-ñeent ci ñoom ñëwñee tamit ñu daal di daw rawale leen ci hôpital ba nekk foofee ca Fatick. mbas mi anam bi muy lawee jaaxal loolu ñi nekk ci wàllum paj ba tax na nguur gi daal di ciy taxaw moom itam daal di samp ay yeneeni bërëb yoo xamante ni askan wi mën nañ fay daje di vacciné wu wala sax nag ñuy xool ndax am nañ mbas mi waaw wala déet ci boobalee bërëb mën nañ caa lim stade Léopold Sédar Senghor boobalee bërëb nag nekk ci diggante Parcelles Assainies Grand Yoff ak Grand Médine boobalee bërëb mbooloo mu takk ñoo fay ñëw saay su ne ngir mën a xool ndax am nañu mbas mi wala jël vaccin yooyee waaye tamit bokk na ci monument de la Renaissance foofu tamit daal dinañ fay samp bërëb yóbbu fa ñenn ci ay ndawal docteur ngir ñu mën a joxe dose vaccin yooyee sampaat nañ tamit bërëb bu ni mel foofee ca place de la Nation ca Colobane ñenn ay nit yu bëri di fa daje ngir mën a dem jëli ji vaccin wala sax ñu xool ndax am nañ mbas mi. noonu la ñuy daal di xuuse rek jàll ci xibaaru biti réew ñu dooree kook Laurent Gbagbo ba mu duggaatee Côte d'Ivoire ak léegi nag day soog a gisee ak kii di njiitu réew ba fa nekk di Alassane Ouattara seenub gisee nag daanaka xaritoo moo fa gën a sës ñoom ñaar ñi leen nag ànd nañ dugg ca biir palais ba waxtaan seenub waxtaan te benn taskatu xibaar raxu leen waaye ba ñu génnee nag jot nañoo jàkkaarloog ñoom ngir mën a wax ak askan wi ana lan moo leen boolewaat ñuy fàttali rek ne gannaaw ba Alassane Ouattara nekkee njiitu réew mi foofee ca Côte d'Ivoire te ñu bëri ñàkkoon ci seen bakken ci jongante nag Laurent Gbagbo ci atum 2010 fi mu toll nii nag ñoom ñaar gisante waat nañ bay tooñante ki di Laurent Gbagbo ci biir waxam Ouattara la koy woowee ba nuppi daal di reetaan ne ko président waaye tamit président Alassane Ouattara jaaree na fa di ko jaalee wéjuram bu jigéen ndaxte bi muy faatu mu ngi fekk Laurent Gbagbo mu nekk ci loxoy yoon foofee ca France mbokki internet yi li moo fi rusandi woon a jëm ci wàllum tënkub xibaar yi ñu leen di jox dig daje ci bu yàggul dara waaye balaa boobu yi dañuy daal di ànd ak doomu borom bàmmeel bi mu ñëw ak ñun ci yenn ci ay produits yi muy sàkkee pexe